Assalamualaikum yeen wa Gambie man wali parago sek ñen ñi may sen rak ñen ñi may sen mak ñen ñi may sen xarit ñen ñi may sen soppey man wali parago sek ma ngi leen di mastaw ci lepp lu ngeen mënti dacc dekk bobu di Gambia ma ngi ñaan yalla jamm am fa sax fa fa lañ dekk man fa la dekk yeen fa ngeen dekk man fi la dekk yeen fi ngeen dekk donc ma len di ñaanal jamm di len massaw kep ko am nakar bir gambi ma ngi koy bokk ak yow di ñaan yalla def jamm ñi nga xamanteni nak déplacer na ñew fi ci sénégal ma la ñaanal aussi fi ñu nek ñom fi jamm seen mbokk ya fa dess ñom ñep ñom jamm parce que jamm ci lepp xacc ma ngi len di massaw seen nakar ma ngi koy bokk ak yeen diko bokk ak yeen bëgge gi di fer man lepp lu neex gambian people rek neex na ma yeen wa gambi vraiment ma ngi leen di massaw yalna yalla dolli jamm yalna jamm am ci dekk ba yalla bu dara yeengu bi jaay sayidina muhammad wali balago sek sen soppe sen xarit yeen rek la bëgg.